YN Boiserie Yaay Nafi. Ramadan. Koor gi saf na de man tey dama wóor de sama nijaay tàmm na man du may xëdd man noonu kese ma nakare wax dëgg fi yàlla lii moom mën na ko àggale moom xam naa ne may xam naa ne moom lii moom mosuma naanu moom ci fii daay dee léegi we try. ilaha illallah wóoru gaale laa fi gis bàyyi ma lu def ngay wóor wóoru gaale ñi ni wóor yow ngay naan goppilu loo def yow nga jàpp ndox bi di ko naan man dama lay wax lu toll nii sa mbir ba nga metti xam nga man maa wóor ba sa mbir mi di metti man xaar man naa ndox te man sax sama niyaay man dama yéex a xëdd tàmm na ko moo tax ma dog loolu tax nga dog yow de fii yëpp laa lay siwal ay waay jàppale ma ngir yàlla bul siwal yow sax sa xeesaay mën da am ku mel ni loolu dëkk ba ku baax ku nekk dëkk ba xam nga kon ku xees loolu tàmm fen nga su toroon ma lekk ngir yàlla dégg lii fen la fen la fen la kay damay fen kon dama koy wax waaw jàpp si bu ko fen kenn lekk ñu yërëm ma waaw maa ngi dem damaa yàqante du ma ko wax kenn du ko wax kenn bu ko wax kenn du ma ko wax kenn waaw bàyyi ma bu ko wax kenn dégg nga kon sama niyaay dama yóbbu dëkk ba Artisu Bamba dik na yow dangay na. bu ko waxee kon soo ko waxee sama niyaay bu ko xamee kon dama yóbbu dëkk ba ma sama xarit nga dégg nga waaw kumba ay waay si man nag lépp ak wàll lu toogee fii di naan ku xees fii bu ko waxee sama nijaay kon dama yóbbu dëkk ba bari ci yàlla sama nijaay dama yóbbu dëkk ba dina ko wax waaw Maguette. nam naa la de ay yow maa la raw. yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm kay. waaw yow kay nekk si place bi salon la bu bàyyi ma kooku de sama jarbaatu papa la. kooku lakkal bu mu lakkale. man instant bi yàqamtu ma dara lu dul koor gi jeex mu ñibbi seen dëkk mbaa mu génn fi oto fiir ko mu dee. waaw yow est-ce que kooku sax mi ngi woor ci li ma jot a gis dem ak ci li mu wax nee na mi ngi woor. kii de du woor loolu kii de maa ko fekk place fa yow muy naan ndox ba dama kaa vidéo kii heure bu ndogu bu jotee day ndogu day daane sama papa sax day woor. gëmoo ma kaay ma wan la preuve bi voilà gis nga ni kii woorul mu naa ma ngir yàlla yow sa xeesaay daa am koy nduróog di ma neexal te yow nag li nga doon sama xarit la am téléphone baa ngi nii demal nga wane ko nga wan ko dina lay wax dëgg la te nag bu ma ci feeñ ndax saa yu ma bu ma ci feeñu rek su ma yoree rek information dinaa la ñëw wax ko wante su ma ci feeñee dootoo jotati information am. yow kay na sa xel dal. maa ngi dem na su ma demee sa tur sax sa commencement tur laa fa dul wax na yow baax na. merci waaw dinañ gisante waat bu ngoonee nag dinaa jël ci téléphone. waaw ok baax na ko. Artisu Bamba dik na yow dangay na. nag bu tey moo ko man sama nijaay ay waay ñëw ça va. ça ne va pas yow gis la rek ak gis samay butit laa yamale. quoi ça ne va pas. xaw ma si dara yow nekk nga yow kon wóoroo yow. yow man naa wóor kay xool nga mais xool ko ni ma jàpp. yow noppil sama xarit bi moo la filmé léegi xool mi ngi nii sax ci téléphone. man man ñàkk sama nijaay damaa wóor. ak ñàkk sama nijaay damaa wóor. ak man ñàkk sama nijaay damaa wóor la man damaa wóor kii yàlla. yow kii du yow ngay naan ndox mi kii du yow. kii du man de kii du man. yow bu la leeree ni tey doo ndogu rek muy sa jàmm. yow tey sa mburu laay dajale ak sama mburu lekk ko nu ma tax tey damaa kontaan ndax yow tey dama nar a lekk ba suur. loolu noppil tey bu la leeree ni doo ndogu rek muy sa jàmm. non barke sëñ Ba man damaa wóor de. yow noppil ba ma expliqué la ba pare. sama nijaay ko dama yóbbu dëkk ba bëgg a dox dégg. man damaa kontaan tey ndax yow sa mburu ak sama mburu laay dajale lekk ko. waaw nga ma loolu.
dama kontaan rek. bàyyi ma tooguma yow ndekete yow doo woor nga ñëw di ndogu sama ndog bi chaque jour yow yaa koy lekk yow ni nga mel ñaaw na de yow amoo xel xanaa. man damay woor ku la ko wax day fen ku la ko wax kii nii ma sama rakku nijaay la. waaye man loolu yëpp waxuma ko muy sa nijaay di sa rakku nijaay man daal l'essentiel yow doo ndogu rek jàmm la. waaw léegi nag yow par la force ba damay ndogu par force damaa woor. kii nii ku la ko wax day fen. yow xam nga ma man awma lu may nëbbante te lu ma la wax rek xamal ni dëgg la su ma la nee yow tey doo ndogu rek war nga maa gëm n'est-ce pas. yow xam nga ne waa fii nii ñu mën montage waa Dakar ñu mën montage yow xam nga loolu li montage kese la. montage kese la de waaye ci montage bii kese yow naroo cee ndogu. montage bii kese naroo cee ndogu. bàyyi ma da ngay jaay biir bu rëy rek lekk rek nga fi nekkee. bàyyi ma lekk rek nga fi nekkee. sama tànk bi man dama woor bu yàq sama koor yow ni nga mel ak ñaaw rek bu su ma la ne tey kontaan naa rek war nga maa gëm instant bi dama lay xas mais dama kontaan doo ndogu ko. bu ko def ci laa jëm de ci def laa jëm dama woor kon da ngaa woor nii dama woor waaw dama woor nii damay ndogu sa muru naa ko lekk ba suur yow sa muru tey bu lekk sama muru sama nijaay bu fay dina lekk sama muru kii dina lekk sama muru kii dina lekk sama muru sama nijaay waay artiste Bamba dikk naa yow dangay naaw. kuron laajte fay ngooñ gi BYN boiserie yaay Nafi indi na leen li ngeen doon laajte ay chambre à coucher ay lal yu dëgër te baax ay armoire ay coiffeuse ak ay fauteuil yu mucc ay ma ne daw si leen gaaw mi ngi fii yëmbal benn braak tali bu xonk en face pharmacie Mouhamed wala benn braak à côté pharmacie Dabakh Mali. téléphone 77 680 60 99 wala 76 680 60 99 daw si leen gaaw def seen commande ak boiserie yaay Nafi rek sa julli dina neex foofa toj.